salaatu wa salaam ñaan yàlla Cheikh Mountakha mu yàgg fi ba tànn di ko ñaan seen Cheikh Ibou Fall waaye di ko ñaan seen Sidi Mbacke incha allah di ko ñaan jàmbaar bi soxna Mame Mbacke incha allah waaye di ko ñaan seen Cheikh rek ba tax a ñu fa ñu seen Cheikh Ibou Fall ñu doon daal di leen di baax di sama fi ñëw moo doon bés bi fu ñu jotee ñu ngi sant leen sama borom sant boobu moom mën naa fi leen daal wax ne bu nekk ci ginnaaw ci biir bu am nit am ginnaaw ba fekk bu nit am ginnaaw ba naw mu daal di bind mbindam mu tedd ma daal di wax ne moom Sëriñ Tuubaa wa jal taami wa sharabi yaakarin zikran wa shukran sawabu la yarim yàlla na nga def sa bés bi di màggal Tuubaa fu mu teewee lekk yi ak naan yi yow mi aji ku tedd gi képp ak jàngum alxuraan bi ak tudd gi suñu borom képp ku ciy def dara rek fayam bu mu am bu mu toog mukk kon li solos màggal gi mooy joxe bernde lekk ak naan jiitalee ko njàngum alxuraan ak xasaay te moom lañ fekk fii kër sama maam Mérina comme Cheikh Ibrahima te loolu mooy màggal gi te noonu la ko sëriñ bi santaane moom ku tedd ki moo xool ni ñaar bu ñu dendee kii di ci def kii du ci def ki ciy def du dañ ko di gis ni mu ci ci daawal def kon ñàkk a def ci màggal Tuubaa wóorul moo tax murid yi xëlëf-xëlëf yi ak seen i melokaan seen i dundin ci ndigalu Sëriñ Tuubaa nga xamante ni noonu la ko santaane